yàllaa di buur lu ko neex mu def sikkar la ba nga xam ni le plus souvent waa axlulaahi dañu koy sikkar mu nekk baat ba nga xam ni ndaw na lool ci ay kàddu waaye nag li mu ëmb ci sens yaakaar naa ne lu bari la moo tax ma njort ni képp ka nga xam ne baat bi jël nga ko di ko appliquer sa dund rek lu bari ci ay problème yoo doon rencontrer maanaam dootoo ko rencontrer waaye bari na itam naqar yoo doon dund ci biir xol di nga ci débarrassé wu mais itam njort naa sa dund bu fekkoon dund gu neex la itamit neexaay bi dina dolleeku ndax ñun le plus souvent dinañu wax yenn mbir yi rek mais boo xoolee ba ci biir da ngay seetlu ne sens bi mu ëmb dëgg duñu ko comprendre wala buñ ko comprendre itam duñu ko mettre en pratique ñun ñëpp xam nañu ne nit ki li mu moom le plus souvent dafay wane à chaque fois que ne moo ko moom te amul kenn ku ci war a am ab dogal ku dul moom par exemple tey maa Ibra portable mënul na wadd papa ñëw naan saa waay da nga sàggan lool sa lii da nga ko war a téye bu baax boo moytuwul la ko si maa Ibra tegal mooy man bu see sama portable la maa ciy def lu ma neex sama alal la sama yëf la gis nga ni nga comprendre que ni si yëf la te loola neex nga ciy def noonu la maa Ibra aussi war comprendre que ni moom ci boppam alalu yàlla la yëfu yàlla la comprendre ne addina bi yëfu yàlla la alalu yàlla la comprendre ne lépp lu nekk ci diggante asamaan yi ak suuf si alalu yàlla la yëfu yàlla la kon yàlla itamit lu ko neex lay def ci yëfam te amul kenn ku ci mën dara maa Ibra tant que comprendre loolu boo moytu sa àddina dafay difficile le plus souvent da ngay gis maa Ibra nekk ci àddina moom lépp da koy tracé comme ñoo ko yàggee wax rek bëgg ne lépp lu muy yóotu rek da koy am te dañ naan le plus souvent bonheur nekkul ci lépp loo yóotu rek nga am ko mais bonheur mooy lépp la nga xamante ni am nga ko rek nga commencé ko contempler ñun nag malheureusement dañuy fàtte lu ñu am dañu ko contempler di xalaat la nga xamante ne nag nekkagu fi quoi moo tax ñu naan la wax naan la bul xalaat li fi nekkagul mu mel ni dina fi mës a ñëw te mën na bañ a ñëw mu ne nag waaye nag na nga commencé nag di utiliser di jëfandikoo di contempler li nga xam ne am nga ko ba pare malheureusement nag ñun li contraire la ñuy def Marco Aurèle dafa doon wax mu ne que la force me soit donnée de supporter ce qui ne peut être changé et le courage de changer ce qui peut l'être, mais aussi la sagesse de distinguer l'un de l'autre. dara wax naan yàlla na ko yàlla may doole bu mu nangoo li nga xam ne mënu ko soppi man li yàlla dogal te mënuñ ko soppi yàlla nañu yàlla may xol bu ñu ko nangoo mais aussi da doon wax naan yàlla na ma yàlla may courage changer li nga xam ne man mën naa ko changer mais nag li gën a am solo mooy yàlla na ma yàlla may sagesse pour ma ràññaat la ñoom ñaar ñooñu muy li nga xam ne mën naa ko changer ak li nga xam ne mënuma ko changer muy li Oustaz Bara le jeune poète doon wax waxtaanam bu yàgg mu doon wax naan nit ki il faut mu conscient que ne addinaam ñaari zone la benn zone bi daf ci am contrôle beneen zone bi amu ci contrôle muy li nga xam ne yàlla moom moo yor dogali mënoo si soppi dara loo góorgóorlu mënoo ci dara mooy li Ibn Qayyim doon wax naan ak ñaan certes mooy ngànnaay jullit waaye sax ñaan lu mu fort mënul soppi la nga xam ne yàlla contraire ba la dogal kon ça veut dire que dafa am ay zones ya nga xam ne yàlla moo ko yor te mënoo ci soppi dara mais nag am na yeneen zone ya nga xamante ne ni boo góorgóorlu mën nga ko soppi nit ki nag tant que ràññaatlewul ñaar yooyu noonu la boo moytul ak dund gu nar a metti lay doon dund gu bëri ay regret lay doon dund gu bëri ay naxar lay doon parce que ñun dañuy nekk ci àddina rek lu nu bëgg yóotu rek am ko bëri na nag looy fëgg léeg-léeg ñu ne la persévérance mën na ko tijji waaye bëri na loo xamante ni da ngay fëgg ba yow man xiyam du mës a tijjeeku ndax foofu yàlla dogalu ne dafa war a tijjeeku mais nag encore une fois yàlla nañu yàlla may sagesse su distinguer ñaar yooyu bu fekkee ne bëgg nañu suñu dund neex suñu dund maanaam ñu bañ a dund yenn naqari ñu jël di ko boole suñu xol ndax li ñuy yóotu jotuñu ko nañu xam ne yàlla li gën suñu rek lay def ni ko Chérif Mansour waxee woon Chérif Mansour dane woon tailleur bi lay ñawal bu ngeen yàggee ba xamante bi
mu ne dootul soxla bu lay ñawal muy jël sa mesure mais aussi tamit di nga dem ba wóolu ko de sorte que boo ko joxee tissu bi sax doo nekk modèle sàngam laa bëgg nga ñawal parce que moom xam na déjà say goût parce que yéen ñaari yàgg ngeen mu ne gis nga noonu la ñu war a def ak yàlla xam na suñu mesure te xam na suñu goût kon ni ñu jël suñu àddina ñu jox ko yàlla bu boobaa lépp la nga xamante nii rek moo gën suñu borom azza wa jalla dinañu ko defal sa na mu gënee te bëri na comme ni ko yàlla waxee ci téereem ba bëri na lu ñuy juutu la nga xamante ni baaxul suñu bëri na itamit la nga xamante ñu ngi koy daw te fekk moo gën suñu bëri na situation bu mës a dal nit muy naxarlu mais bi mu demee ba gis yenn conséquences yi c'est la soog a xam ne ndigatu yow li yàlla dogaloon ci moom moo gën moo tax yàlla kenn du xëccoo ak moom kon li Oustaz Sakhir waxoon nañ jël mbir yi jibbal ko yàlla kon duñu juum nit ki tant que yaa ngi jël ci àddina di ko jox yàlla nan kan doxalal ma rek da ngay féex après lii am solo mooy nga ñaan yàlla mu may la xolu lépp lu mu dogal moom suñu borom azza wa jalla nga nangu ko mais tant que nag maa Ibra yaa ngi nekk ci àddina bëgg yow li la neex rek moo fi am bëgg lépp lu naqari du fi am da ngay sonn ndax alalu jàmbur nga yëfu jàmbur nga te ki la moom noonu lu ko neex lay def te amul ay compte muy rendre à qui que ce soit